سماء منفطر به كان وعد مفعولا moom lañ naan jugal isfa tusaffa wasal tuqta mu jóg rabbu gaa ñu mën a dox dem yowmal qiyam aljanna akrim man ilahuna yarhamuna xanaa xamuloo yàlla ne ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin akrim man ilahuna yarhamuna moo tax rasulullahi ne innama ana rahmatun muhdat akrim man ilahuna yarhamuna alaaji borom bee ko si yéene laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim شفيع الأمة واضح البيان فصيح اللسان طيب الأرق جميل الذكر حديد القلب حجم الطرفين أجمل الأنام هو الكلام مبدئ سلام ركن الإسلام رسول ملك العلام عليه صلوات الله ذي الجلال والإكرام محمد الذي جرنا أقرب من إلهنا يرحمنا ترى خامن بروتون الموم يالا دو يرم جامي أقرب من بجاهي صدقت
وشهد الدم واجي dafa rëbb benn bëtt ci fajar Alaaji Mbay وشهد الدم ci fajar gi ay 6 heures du matin jàpp 7 heures rëbb bu ci وشهد الدم dem samedi ba ngoon boori 18 heures muy ñibbisi وشهد الدم Rasulullah toog ko mbooloo mu mel nii وشهد الدم moom yent Yàlla Muhammad di waar gaañi وشهد الدم sàmm mi ne kee toog mbooloo mi war ko boykat وشهد الدم ne ko benn waay la nee na yenent la Yàlla ko yónni وشهد الدم mu ne man de balaa ko Yàlla bala ma ko gëm dafa ma defal lu tax ma gëm وشهد الدم ñëw nuyoo gaay fay ko وشهد الدم mu ne yenent bi nga ne Yàlla la yónni وشهد الدم mu ne ko waaw Yàlla ma yónni وشهد الدم mu ne ko bëtt mi maa ko rëbb ci fajar وشهد الدم rendi ko ci fajar fees ko butti ko وشهد الدم ndax bu ko buttiwul balaa ngoon nay dëm وشهد الدم mu ne ko dama bëgg bëtt mi bu la gëmee mu gëm la وشهد الدم yenent bi woo bëtt ma Alaaji Mbay وشهد الدم ne ko yaa dabb وشهد الدم man rabbuka وشهد الدم mu ne ko alladi fi samaa'i arshuhu wa fil ardi sultaanuhu وشهد الدم mu ne ko man ya'buduka koy jaamu وشهد الدم mu ne ko Yàlla bi nga xam ne nguuram gi mu ci asamaan وشهد الدم bëtt mi yent Yàlla Muhammad ne ko man ana وشهد الدم mu ne ko anta rasulullahi qad aflaha man sadaqaka waaye wa qad xaaba wa xasira man kasabaka وشهد الدم له رسالة kon nag Alaaji Abdu mu ne bëtt mi seede na risaala yent Yàlla Muhammad والصفي kewel والشيب ab kewel nga ab tulli nga بلا مجادلة lii may wax amu ci sikki sàkk وخبر الرأس النبي keroog bi mu زادته nàmp doon xale benn gàtt def ko tiim fóon bopp yent Yàlla Muhammad كما بيخ أنبأ الله Alaaji Abdu ne du samay wax gaa yi nettali siira ñoo ko nettali ma nettali leen كما بيخ أنبأ الرواد comme ni nga xam ne ñooy nettali siira niñ ko waxee noonu laa leen عين قتادة keroog Xataada bi mu demee xare ñu pux bët ba bëtam ba بدون ما سواه dafa ñëw di jox ko yeneen bi mu jël ko ak loxo bu tedd ba delloo ko ci bët bi رد كما كان باللمس المستوى keroog na mu meloon bi ko yeneen bi delloowee moo gën a leer bët bi des والبيت المال مع الأركان keroog bu yent Yàlla Muhammad samaam nee na maalat ma miilan maal arkaani aw sajada ta'ziima mustawjibi muhtazim mustawjibi ta'ziimi muhtazim مولانا ما لنا ميلاد ما أنا أركاني أو سجد تعظيم مستوجب